asalaamaaleykum waa groupe bi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa set barki démb ba tey nag yéen a ngi ci groupe di jokko maajoor man nag tamaatalul loolu ki nga xam ne nag moo jiite wax ci capable yéen yaay di jaay ne mooy ki nguur bi moom laay waxal bisu pata ba nga dépassé pata ñu naan la bisu tay fin ba tey xamoon la te yow daanoo ñëw ci conférence bi yow saa yu na daggal niroole nga taafantaloo ne damay liggéey tey daal da nga wane tay fit ka dégg ne autorité yi ñëw ci kii bi rek nga ñëw di jaayu dama bëgg nga régler nga toog barki démoo njaay raag nga fekk mbaaco ci groupe bi dangaa dal may ma sama jàmm dama bëgg ngeen dal ngeen tey musuma lekk seen xaalis chaque jour bu conférence amee damay jël xaalis bi compté ko ba mu mat teg ko seen loxo sama kër nag dafa am barikaar munumaa génn munumaa bouger munumaa dem fenn duma jël weñ yi di ci tëpp duma xeex ak benn gouvernement da ngeen ni dal yow Nabou yaa daan damaa bëgg nga régler sa dara matul régler sa bopp bugguma benn problème ak yow yéen ñëpp laay waxal da ngeen di tey nag tey leen. Maada nag at mu jot Laylatul Qadr bi da doon dajeeg conférence bi mais ren dama bëgg nga wax ma fuñ ci toll ak nuñ koy defee yaa ngi dégg lépp lu ci war rek nañ ko def te ci déggoo ci parce que daaw yéen doon def set setal bi gisuguma ko ren yéen doon def ay hôtesse ñëw ne ma bilan bi fii la toll waaye ba tey dégguma dara te dama bëgg nag lépp ñu organiser ko def ko ci yoon ba mu rafet ba kenn du ci am benn problème ñu am Laylatul Qadr bu dàq ci Laylatul Qadr yi ginnaaw nag yow yaa yor baatu jigéen ñi te boo jógee ñëpp jóg loolu tamit moo tax ma woolu la tey fii pour ñu waxtaan si. chef de quartier ren de sunu Laylatul Qadr bii am na lu ci ñuul de yow kat xam nga ni barikaat bi ne fii ci koñ bi yaa ko indi loolu nag mooy problème mu majeur bi nag ci sunu Laylatul Qadr bi ñu daan def ndax Kole mi nga xamante ni mooy jabaru Tafa moom moo doon denc sunu kees te xaalis boobu ma nga ca banque ba tëdd ndax jëkkër ji la ko doon dénk te xam nga koo barikaat du génn du dem fenn te ñun loolu ci lañ doon dagg déguisement yi ci lañ doon def set setal bi ci lañ doon nekk di organiser jënd defar tente yi louer chaise di defar yëpp programme bi yëpp daal ci xaas boobu la tegu moo tax nga gis suñu tekkaaral bi yooyu yëpp coow li nag bëri na ci koñ bi ku nekk ngi wax jaa ngi mel na tulle ak màlle. mën naa ko may benn fan kay mu génn dem retiré ko ñu indiwaat. loolu la yàq sa liggéey yow tamit. ndax munoo wax lii suba nga def lee bu yàggee nag say wax du jariñ dara. yow fii nga comme xas nga ba barikaade moom tooga rek ba heure boo nga xamante ni yëng nga ko pour dindi ko rek nga dindi ko waaye ay dindi benn fan moom du xalaat. li ma leen wax nag wax naa leen ko boo mënee dégg loolu ngeen dégg ko boo leen ko mënu dégg loolu seen problème la ku ne na dal leen ma jëkki xaas bi si jàmm ak salaam bu ma mënee dem banque ma dem banque ma mënul dem banque da ngeen di teey ma xool ni ma ko gérer yéen lii baa jàmm la. lii baa jàmm la boo leen munoon di ngeen ko téye comme man maa ko mën a téye da ngeen may jàmm bisu nag influence bi nga nekk ci groupe bi dama bëgg nga génn ci yow xam nga ne man ak yow xamante ne xam nga ne man ak yow dañuy laale Irak bugguma yow benn problème jàmm nag laa woote foofu laa yam ngeen ne sama kër bu leen doyul ngeen ñëw sama buntu kër gis preuve yi xeexuma ak benn gouvernement ñii dañoo ëppal ñii lan la léegi mu tontu ma déglu kii man Ndeye Gueye ma déglu Ndeye Gueye artiste def 20 ans de carrière rek 30 ans de carrière man Ndeye Gueye daram neexuma waaw waaye gis nga bu ma indee pro damay dem ba ci papa rek la tëg mu ni wax ko sama ñetti dëgg ne ko Ndeye Gueye ma ngi may jéem a attaqué ndax papa laa ci rus waaye man dafa am loo xamante ni daal daf maa neexul moom du xalaat man daal sama xalaat mooy comme fi mu toll nii réew mi koñ bi sax laay wax koñ bi fi mu toll nii nit ñi stressé nan koñ bi wóoratul barikaat bi fii nit ñi seen xel yi jaxasoo nan problème yi kenn comprendre daal coow li bëri na nit ñaa ngi wax jàppal fii bàyyil fii xaalis baa nga ca banque ba tëdd te dara mënul am man daal comme yow yaa def problème yaa ko indi solution baa ngi sa loxo de. waaye léegi nag nu ñuy def. solution bi nag du dara lenn rek la ndax fii jamono bi toll
ak nouvelle technologie bii lu waay bëgg rek lekk waaw taalal sa live nga fomm ko aj ko waaw Maada loolu li nga wax rëy na de rëyul de fii dara rëyu fi aj ka ndax aj dafa xew taalal sa live wax fi dëkk bi toll wax fi koñ bi pression bi ne ci koñ bi yooyu yëpp nga tegal leen ka ni fomm nga ka aj nga ka bàyyi woo ko nag waaye danga ko ajandi boo paree ci loolu nga woo waa koñ bi yëpp jalo ñu waxtaan. damaa xam ne man ba ñu sosee quartier bi ba léegi sama maam ba sama pap ak la ma fekkee mosuñoo ajandi laylatul xadar yi. yow nag sa jamono moo tombeek jamonoy aj looloo waral nag nga war a aj dara du la ci fekk wax jee bëre rek mais léppay seddaat. Maada su ma fi jëlee ab décret naa ko aj yéen da ngeen ko voté jigéen ñi mu yéen man maa koy jëkk voté maay dugg ci quartier bi yëpp dajale jeunes yi ni leen defar leen ay affiche maa leen di jox xaalis ñu defar affiche yi taf ko ci koñ bi yëpp ni imam day wax ni chef de quartier day wax suba à 20h naka ñëpp déglu def ko ci réseaux sociaux bi yëpp ñëpp di la xaar damaa lay défendre de. ah waaw mbooloo de mooy doole bu fekkee ne daal su ma génnee décret yi teg ko sa loxo da ngeen ko valider. waaw. da ngeen ko voté valider ko. waaw. na affiche yi jàll 20h dinaa woote live. jeex na nii nga waxee yow defee ko noonu rek pression yi nag dana bari. du ñàkk ñëpp daal ni imam chef de quartier lan lay wax lan la war a wax coow li bare ñi ñëw di la xool suufu di déglu yow lan nga war a wax ak yooyu waaye yow garder sa sang-froid rek bul tiit bul raf te booy wax na nga wax ju précis bul wane dara ay kii ak yooyu naan ñu naan li muy wax kanam gi wane ne lii wala kanam gi wane la laa yow dëggalal sa bopp rek ajandi naa ka nga leen di wax sunu paree dinaa woo quartier bi yëpp ñu def dialogue waxtaane ka jeex na mi ngi noonu